gis nañu fan yi waa ji teg benn kaamil taxaw ci ndax gis nga image bi. gis naa image bi waaye dama ko romb ndax sama fit mayuma may seetaan kuy fab ab tànkam di teg ci kaamil sama fit mayuma ko image bi romb naa ko waaye kilikuwuma ko ndax ñimewuma ko waxuma laa nag di déglu li muy wax ku may bëgg a necc li sax li muy wax ma fénatal pour génn ci ndax man yu was fisu laa bëgg a mucc yu was fisu fii si dóori naasi ci laa bëgg a mucc moo tax duma ko cliquer duma ko seetaan romb naa ko nag ci WhatsApp bi supprimer naa ko nag dab sama njàmbur. mais bu ñu demee ba yëg ni loolu am na fii ci Sénégal yow ndax tiitoo. tiit naa tiituma tiit naa ci jullit yaa ngi seetaan ñëpp na cell tiituma ndax borom alxuraan nee na wa inna la xaafizuun yàlla nee na téere bi moom def leen ci li ngeen ci war a def man danaa ci def li ma ci war a def kon tiitaa ngi li mooy bu jul yëpp toogee di seetaan lu mel noonu loolu ngay tiit waaye la ci des moom sunu borom nee na moom dana ko bay bu mat sëkk commencé song téere bi song na la moo xam dangaa wax jëme ci moom moo xam dangaa jëf jëme ci moom moo xam lu mën a doon téere bii suñu borom moo ko wàcce inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu la xaafiduun